anta rabbi wa kuntali bi widadi laka suri li jannati bi. tuub gu sell sa diggante sa borom ak sax ci muñ ak sant ñett yu am solo ngoogu yoo xam ni bu xasee buñ ko xasee fondee diine lu ñëwaat rek ndimbal lay doon waaye fondation bi dëgër na ba noppi muy tuub gu sell mën a muñ ak nangoo sant xéewal. waaw bokk na ci am njàngaleem néewal say ree te ubbi sa kanam, néewal say wax ci lu amul njariñ, ñàkk a xër ci poñetum àdduna, téye sab tànk ba doo ci dox lu amul njariñ, téye sab loxo ba doo ci laal lu sa yoon nekkul, téye sab gis ba doo ci xool loo war sa xool, fegu téye sa bopp, bañ a dox ci lu dul aajo, bañ a ree lu yéemu wut, bul jege njaaloo, bul gis ni kenn ameel na la benn àq, na nga jàpp ni yeyoowoo genn màggal. teggin yu mën a doon ak lu baax lu ñu ma lay digal na nga xool yow na nga cay doxe te bul xool nu ca keneen di doxe. bal ya'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al ashaaba, mooy ay teggin na nga koy xool ci sa bopp te bul ko sàkku ci kenn. waxoon na nit ni ko boo demee fa nga jëm na nga yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom, waaye bul jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow. bul def koo gis jéem ko yar ngir mu mën a ànd ak yow, waaye jéem a yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom. noonu la ko daan jàngalee moom sëriñ bi. jamono bu nekk mu yee jàngal ni ni nga bëgg nit ñi ànd ak yow dee ko ànde ak nit ñi, waaye mu ni la it nit ñi del xool ci ñoom ak yàlla rek di ko sàmm. bul xool la ñu lay defal mbaa la ñu lay def, waaye xoolal yàlla. bokk na ci ab yaram ku la mag nga bañ a toog ak moom ci kaw lal. boo demee mënoo ñàkk a toog ak moom na nga toog ak moom ak ku wegee la ku dal. bokk na ci ab yaram bul toog nit ni ñàbbu ci nit taq ci moom, na nga ko dànd. booy toog bul toog ci kanamu kilifa, na nga wetu. bul tàllal say tànk mu jëm ci kilifa. bul fab sab gis ni ko jàkk kilifa, da ngay damm sab gis. bul bari am pox, bul bari ay caaxaan, bul bari ab yëngutu, bul bari ay gestu, bul bari ay baj-baj, bul bari looy yuqamte ku di yërndu lu sa yoon nekkul. foo nekk na nga dal, na nga taqoo ak noppi. bu la nit ŋàññee mbaa mu saaga la mbaa mu wax lu la naqari na nga ko muñ, te bul tontu kenn ci lu demee noonu. boo toogee kilifa booy ree bul xàqtaay nu mu la neexee, da ngay muuñ rek. boo toogee kilifa booy wax ak moom bul ubbi ko rek di wax nu mu la neexee, waaye da ngay noppi ba mu sàkku ci yow wax nga wax ak moom ci kem la mu sàkku ci yow, te bu ko ni jàkk. boo toogee ci jataay bu bëgg a jóg booy jóg nga jóg ci ak ñaw, waaye bul ni bëreet rek jëri suuf si ci kaw nit ñi. moo tax nit sëriñ Saaliw dafa ma nettali ne dafa am ku toog ak sëriñ bi bay jóg. sëriñ bi daf ko yónni di ko wooloo menn mag, mu ni bërit ba xëpp nit ñi suuf si. sëñ bi ni ko kaay. mu ñëw mu ni ko boo toogatee fiw nit bay jóg ngay lem say yére ndànk jóg ndànk ba sori leen, te doo jóg ak doole rek di xëpp mbooloo mi suuf si. nee mu ni ko tuub naa ko Mbàkke. ba mu demee kam ko doon wooloo am mag la, daf ko woo daal di jiitu di daw. sëriñ di jiitu di daw, mag ma topp ci moom di sëkki ba bi mu ñëwee sëriñ bi mënut a xam li muy wax ngir di xeexat. sëriñ bi ne ko bu ñu la woolotee mag
danga koy woo bàyyi ko mu jiitu dox ni mane nga topp ci ginnaaw waaye doo jiitu di daw rek mu topp lay sëkk-sëkki ba xamut nu muy def nii. mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. sëñ bi ne ko tuub de baax na waaye nag tuubee amul solo. mooy jamono bu ne ngay def looy tuub la jublu wax ni amul solo. tuub baax na waaye nag foo toll di def lu ñuy tuub it nag mooy too ko gën. bokk na ci yaru sëriñ bi mu wax ni bul fekk mbooloo muy xoole ngay nelaw ci seen biir. mu wax la ni la boo gisee ku la mag muy sàkku benn aajo moo xam dafa bëgg ko mu yónni mbaa lu mën a doon rek nanga ko fajal ngir jëm yàlla aajom jooje. bokk na ci ab yaram dafay wax ne la bul xër ci aw ñam ak i nelaw akuk lekk. bul xër ci aw ñam ak i nelaw akuk lekk. moom la sëriñ Bay Jaxate tënk ci aw bayit ni nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. bul bari wax bul bari nelaw bul bari ak lekk. saa bu nit sàkkoo ci yow dara nanga ko jox la muy sàkku. noonu la sëriñ bi jàngalee teggi ni wax ndax wax dafa mën a defar lu bari waaye wax noonu la mën a yàq. mën ngaa wax genn kàddu lu bari yàqu. bari na guerre bu am ci àdduna boo xam ne benn kàddu ci la tàmbale. mu ni bul wax kenn fen nga. bul ni kenn waxoo dëgg. bul ni kenn jóom nga. na nga fexe ba tàmmal sa làmmiñ wi wax lu baax. saa boo ñëwee ci nit na nga ko nuyu. bu la jëkkee nuyu na nga ko delloo nuyoo ba. booy nuyoog nit di saafaanteeg moom na nga dëgëral sa loxo ci loxom waaye bul fef sa loxo fef bu gaaw. noonu la jàngalee teggi ni diisoo. bul dugg ci ab néeg mukk ci lu ngay diisoo. bul dugg ci néegu jàmburit di teen di xool fa la neex nga xool fa. booy ànd it bul ànd ak ku dese bul ànd ak ku bari xeemamte bul ànd ak ku iñaan. booy toogee bul toog ak ku dul koy dolli ko ci moom diine mbaa am xel. booy jaxasoo na nga fexe ba ki ngay jaxasool na ngay dolli ko ci moom diine mbaa nga ci dolli ko am xel. bul wuutee kub del bul fausse rendez-vous. bul fen. sa ñaari wayjur na nga leen di topp fonk leen. na ngay nooyal say wax sa digganteeg nit ñi. loolu dafa am ci boroom xam-xam yu ñuy wax ni képp kuy waaraate di wax ak nit ñi war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy. ndax suñ borom bi mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna da leen wax ni leen wa quulaa lahu qawlan layyinan bu ngeen demee na ngeen ko wax ju nooy. ñu wax ni nag yow mi waaraate mënoo baax ba gën ñaar ñooñu ndax ay yonente lañ. ka ngay waar mënta bon ba yees Firawna ndax fam àggoon néew na ku fay àggati. sëriñ bi ni na ngay nooyal say wax. na ngay siyaare ji boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñëpp te di leen liggéeyal tey sàkku ci ñoom ñaan. boo àndee say mbokk di tukki dee leen dimbali ci bépp aajo na nga fexe ba féetewoo. na nga fexe ba féetewoo di leen liggéeyal. na nga fexe ba sàmm seeni bagaas. saa boo juumee na nga leen balu àq. bokk na ci yarub sëriñ bi activité bu tëpparle. di noppalu tuuti di yëngutu lu bari. bul tànn ab noflaay mbaa loxo yi nen. bokk na ci ab yaram dalay xamal ni teraanga mi ngi nekk ci kem ni nga nangoo sonne. waaye bul nay yët ci alal nag. da ngay teral sa gan. da ngay yaatal gan. da ngay gàttal say mébét ci àdduna. ndax nit ki bu guddee ay mébétam ci àdduna lu mu teg balaa noppi mu teg leneen bu dana dem ba du tala defate ngir yàlla du tala dimbalee ci mbokki jullit yi du talatee dimbalee foqara way ñàkk yi
du talatee dimbale ay mbokkam. kon na ngay gàttal say mébét ci àdduna. sëriñ bi teel na xam ba tey ni bokk na ci sarti li tax am réew a jàll goney réew mi dem ba bokk benn jubluwaay, jamono fenn, yor benn yar. ndax kat jàll ku réew du am mukk li feek nit ñi ngi xàjjali ko di doon ay parti, di doon ay kuréel yuy bañante ak a xeexoo, réew moom du mën a jàll mukk ci àdduna. jamono bu ne damay joxe misaal di wax ni mbooloo yu bari yi ñii di sos ay daara alxuraan, ñii di sos ay école, ñii di jàngale, waaye kenn ku ne beru ci sab koñ yaag sag njaboot di leen jàngal la nga leen di jàngal, mbaa nga di leen yare ci na nga leen di yare. li fekk mbooloo yi tëkkoowuñ def wenn say, du tax ñu mën a taxawalagun dara, du tax ñu mën a daaneel dara it. jamono bu ne dama koy misaal ci ne mi ngi mel ni ay birig yooyu mool di teg, li fekk taqale wuñ ko ab miir du taxaw. kon sëriñ bi teel a xam ni mbooloo mu bokkul benn jubluwaay, tëkkatoowuñ bokkul lenn luñ bëgg, lu ñu bari bari du ñu tekki dara. li fekk tëkkatoowuñ bokk ak jublu rek jàll du mën a am. moo tax mu teel a yar ak njabootam ci won leen benn jubluwaay bu ñu war a jublu, boo xam ne jullit yépp fa lañ war a jublu. lu fi nekk ay sëriñi diine mu ni la fa kullu werdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. wépp werd wu fi kilifa yor rek murid ba ca jaar dana ko yóbbu ci péew yàlla. nit ñi àgg ci yàlla lañ bëgg, kon yoon wu nit soobu di ca dox tam war koo mën a àggale ci yàlla, wërta dox sa diggante dara, wërta dox sa diggante ak moom. dangaa war a jàpp ni kon na jaar ci aw yoonam ngir jëm ci yàlla, nga jaar ci saw yoon ngir jëm ci yàlla. jëflante bu rafet bi war dox sa diggante ak moom nga doxale ko fi. sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. wax na ne ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk, muy Cheikh Ahmad Tijaani, muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, muy beneen sang bu mën doon ci sang si, ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk. kon foofu waay jàpp rek na ci góor-góorlu te rafetal te sellal ko te yàlla képp tax koo jóg. muy lu am solo ci société bu mu mën a doon, rawatina ku ñëw fekk xare yële jàll ak xeex ya ak xëccoo ya nga bëgg a takkewaat mbooloo mi def leen benn. nii lii rek mooy yoon. waaw sëriñ yi dina yàngoo noonu la sëriñ bi dig la nga jëflante ko ñoom. mu des ay ceddo, nan ngay jëflante ak ñoom? ñi nga xam ni gëmuñu diine, da ngeen a tàggoo ca rond-point ba ngeen tàggoo yaak ñoom. dañuy wax seli bi yoon, kenn ku ne jëm fi, kenn ku ne jëm fenn. gannaaw nag nga xam ni ca pas-pas ngeen wuute, lan la sëriñ bi digal? wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi l ashyaai. léegi nag da ngay doyloo yàlla tey moytoo jaxasoo ak ñoom. waaye nag mudaara te mooy maslaha nag moom kenn bañu ko, lakin mudaaratuhumu qad nudibat kama bi nassin fi hadisin qad sabat. daal ni waaye nag maslaha ak ñoom sopp nañu ko. daal ni waaye maslaha gi it yombul ci lu dul boroom xam-xam mat sëkk boo xam ne maandu na te jëngut. ndax boroom xam-xam bu jëng yelluwut muy jaxasoo ak yëfar yi, naka noonu ab jaahil, ndax ñu wëlbati ko ba dugal ko ci lañ nekk day yomb. te nit ki bu xasee ñàkk xaqiidaam ñàkk na lépp. كتبت به